Sénégal ci région bu Diourbel dëkk bu ñuy wax Sadio fenn. man Youssou moom xam naa ne sénégalais yëpp ngi woote waaye man gisuma weer Sadio teyit magam 40 ans ñëpp ñu ngi toog di déglu mel na mag mu ne gis na ko ci magi 40 ans yi nekk Sadio amul Sadio gii nag laay wax waaw mais réew mi ni mu toll ndëkk si ñuy wax Sadio aw yoon sax amu ko bëgg a dogal yoonu yàlla koor yoonu sans borom la ndëkk si ñuy wax ci Sadio wala boog yàlla dafa ñoo fayee weer wi ñu mu feeñe fii mu fàtte yeneen dëkk yi wala loolu yàlla dañu ko fayee dëkk sii di Sadio daal weer wi man gisuma ko fi waaw dëkk bu mënut amul tali yow nan ngay mën a njëkk gisu weer dëkk bu mënut amul yoon bëgg tëb dogal yoonu yàlla dama ne man gisaguma weer tey du ma ne mën na ma ko gis ay 7 ans 8 ans 9 ans man waxuma la waaye ñoom dañoo dee réalé ma adduna bépp a may woo fii ba Thiel ñëpp a may woo Dakar fu ne Tamba Fatick Kaolack fu ne may woo ndax Sadio wax dëgg yàlla Sadio ku ne xam ne Sadio siiw na waaye nag bu ngeen fexee ba génnee fi weer wi nar ngeen a gën a siiwal Sadio te man day gisuma weer te weer de ba mi baax ab commission ko daal wane wala ay mag waaye ay gone yu ndaw ndawaan di waxantoo weer man damaa defee da ngeen amut ab liggéey moo tax ngeen fooy weeru yàlla bi weeru koor bés bu waree feeñ kenn du ko jiixi jaax te mel na mag mu naan seppil ko bi jaaw fii ci Sadio muy wax ne gis naa weer wi wala borom 60 ans bu mën a taxaw ne gis naa weer wi fii ci Sadio amut na ko sénégalais yëpp xam fii ci Sadio daal kum neex nag nga gis sa weeru bopp ñun ñi nga xam ne fu ñu toll dañuy saytu te man ba mu jullee laa xool gis Sénégal gis ngeen ni ma doon xoolee ngeen di ko xoolee ab kii rek ngeen gis ci ko ab bidiw bu leer nañ dong ngeen gis te gisuleen genn kilifa gu ciy jiixi jaax wala benn commission bu ciy jiixi jaaxa kon nañ def ndànk xool leen vidéo bii Sadio daal mu ngi noonu man gisuma weer jërë ngeen jëf